Auzubillahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad salallaahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñëw leen di ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéewal yaatu defar àdduna ak alaaxira rawatina yéen ñi amoon ci Daaru Salaam Simaaw. yoo Daaru Salaam Simaaw dana seet bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo ma dem defi ji ko fa nga dem defi ji ko fa. tey de andil nag secret tabat yadda buñ bind ci kaw xobi poftan da ngay wut juróom-ñaari xobi poftan ba ngay dem nga wut juróom-ñaari xobi poftan booy dem nag suba alxames suba teel moo ci gën boo demee ba ci poftan nga tari fa faatixatul kitaab faatixa mooy alhamdulilah rabbil alamin ba saar wa jeex ba pare nga ne ko naam lëy nga dagg fa sa juróom-ñaari xob nga ñëw boo ko mënee bind ci kaw nga bind ko ci tabat yadda ngi nii boo ko mënte bind nag nga wut ku la ko bindal muy tabat yadda abi lahabin wa tabba ma axna anhu maaluhu wa ma kasaba sayasla naaran saata lahabin wa amraatu xamalatul xatabi fii jiidiha xablun min masadin nga bind ko ci xob bu nekk muy juróom-ñaari xob lay doon nag xob bu nekk nga bind ci tabat yadda boo paree nga def ko ci sa siwo moo xam siwo 10 litres la moo xam siwo 5 litres ñetti fan yu njëkk nag mën nga cee mos naan ci rek nga sangoo ko juróom-ñaari fan wala ñetti fan kii de yaram lu mu takk lu liggéey lu ne ci yaram lu mu yàqu ci kàttan suñu borom te war a ko tax nga def lii suñu borom dina ko saafara boo ko defee juróom-ñaari fan nag moo gën sangoo ba nga sangoo ko juróom-ñaari fan ëllëg nga dolliwaat bu la neexee nga defaat ba teewat bu juróom-ñaari fan yi mate rek nga defaraat benn bu mel nii sangawaat ko juróom-ñaari fan nga xam 3 fois 7 21 ba mu mat 21 jours da nga yëg sa yaram loo yëglu woon de bu dee liggéey la moo xam cat la moo xam yàqu xam daal dafa am dëkk am jafe-jafe yaramam yàqu muy liggéey ci kàttan suñu borom bu defee li suñu borom mën na koo saafara loolu kon tabat yadda nag muy la yéeme di saar wu yéeme ci wàllu mystique ak toj liggéey ak yeneen sax bari na lu muy def même day ubbee tamit boo ko amoon nii nga bind ko ci alam nasra moom da ngay wut xob juróom-ñaari xob poftan moom xob bu nga bind ci alam nasra ba mu jeex nga xooj ko ci ndox ba bind ma yàbbi nga sangoo ko juróom-ñaari fan bi nga jël xob yi nag nga weer ko fenn ba mu wow bu la neexee ba pare nga koy dëbb ko am nooy nga di koy suuroo sangoo loolu saafara ci kàttan suñu borom tamit da nga ubbeeku de loolu tëju moom fan yooyu da nga am xaalis kon xobi poftan lu yéeme la poftan nag moom la suñu borom def muy garab gi gën a ëpp sawara ci garab yi bari na lu ma lool waaye tabat yadda bi daal képp ku sa yaram taq wala nga yaakaar ne dañu liggéey wala yaakaar nga ne ay jafe-jafe sa yaram defal lii rek def koy ñetti juróom-ñaar boo defee juróom-ñaar da nga yëg loo yëgul dara loo yëgul nga defaat ko yeneen juróom-ñaar gën a yëg loo yëgul woon nga defaat ko yeneen juróom-ñaar gën a yëg loo yëgul woon mooy 3 fois 7 21 muy ñaar fukki ak benn kon tabat yadda ak xobi poftan lu yéeme la poftan moom mooy garab goo xam ne léppam mystique la léppam dafa mystique doom yi yeeg lépp xam naa dina fi ñëw waxtaan ci lu gën a yaatoo waaye lii daal ci kàttan suñu borom maa ngi leen koy baax nga vidéo bi nag képp ko jot tamit mën nga ko tasaare ndax ñëpp jëriñ ci daal Daaru Salaam Simaaw moom daa bëgg ñëpp jëriñu rek ci kàttan suñu borom tabaaraka taala demal nga wut sa juróom-ñaari xob poftan suba ak alxames ba pare nga tere fa faatiha ne ko naam lëy garab moom boo mu di dégg rek naam lëy lañ koy daggee boo amee dégg nag naam ñas lay doon boo amee dégg ñaam ñas comme lu mel ne ay déem ak yeneen yaa may dégg naam ñas boo amul déem boo amul ay dégg naam lëy ci naam lëy nga koy wute kon nga ñëw dag bind ci tabat yadda saar waa ngi ni yomb naa bind nga wuti juróom-ñaari xob nga bind ko ci rek nga def sa ndox nga sangoo ko juróom-ñaari fan boo neexee léeg sax nga xaw a duggal ndox mi ci kàttan suñu borom dafa ragal liggéey bu mu fekk sa yaram yàqu bu mu fekk sa yaram ci kàttan suñu borom da koy saabara ñoo leen ziar baax di ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér xéewal yaa defar àdduna ak àllaaxira di ko sàkku ci yéen tamit ngeen ñaanal ñu sàkku ci yéen ngeen ñaan ñu gudd fan ak wér